xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy dooree ci mbirum Aziz Dabala ginnaaw ki nga xamee ni moo di Tarba Mbaye di ab waykat ñu daal di koy tegoon loxo démb ci aéroport ba muy dem ngir génn réew mi moom Tarba Mbaye mii nag li tax ñu daal di koy teg loxo dina ci indi ay leeral ki nga xam ni moo di Mamadou Lamine Diaw nga xam ni moom lañ tegoon loxo jàpp ni moom moo faat bakkanu Aziz Dabala moom mii de daal nay def ay leeral yu doy waar lool maanaam kon yëkkati na ay accusation yu doy waar teg ko ci kaw ki nga xam ni moo di Tarba Mbaye moom na daan nay xam le ni li tax mu daal di jël dogal ngir wax dëgg gi mooy xaalis bi ñu ko waroon jox te joxuñu ko bi nga xamee ni doon nañ ko diglu ci fond dossier bi moom mii nga xam ne moo di Mamadou Lamine Diaw ñu gën koo xam ci Modou Lo daan nay xam leen nag daal li tax mu rey Aziz Dabala diggal la boo xam ni Nabou Leye ak Tarba Mbaye ñoom ñoo ko daal di joxoon bi mu jàkkaarloo ak ki nga xam ni moo di magistrat structure boobu nag daal daan nay affirmé que ni Aziz Dabala dafa amoon ab lomotif bu Tarba Mbaye ak Nabou Leye ca premier temps mu daal di xam leen nag daal moom mii dafa waroon a sax sëy ak ki nga xam ni moo di Aziz Dabala ginnaaw ba mu daal di koy vidéo waaye loole nag ba mu antuwul ci la daal di ci lañ daal di amee ab plan nag ngir faat bakkanu Aziz Dabala moom Mamadou Lamine Diaw nag daal ba tey di xam le ni Tarba Mbaye mii moom moo daal di nag jekkali ki nga xam ni moo di Aziz Dabala ba mu génn àdduna waaye ba tey daal di xam le ni ki nga xam ne moo di Nabou Leye moom moo jël bakkanu Babacar Ganu ñu naan ko Waali ci loolu yi moom Mamadou Lamine Diaw muy xam le ni ñaari millions lañ ko waroon a fay waaye ginnaaw ba téeméeri junni rek la ko Nabou Leye jox loolu kon moo tax mu daal di wax mbir ni mu demee moom ki nga xam ne nag moo di Tarba Mbaye aéroport fa lañ ko jàppee li nga xam ni moo di démb ci jeudi bi wala jeudi ci guddi bi ci lañ ko jàppee woon ca aéroport dik ñoom ñoo def lu ne mel moom Mouhamadou Mbackiyou Mbaye mi ñu koy wax Tarba Mbaye daan nay nag rejeté li nga xam ne moom lañ koy giiñ daal di xam ne nag daal xamul benn yoon ki nga xam ne moo koy giiñ lu nu mel avocat bi di Maître Babacar Badara Fall daan nay xam ne nag réquisition yi ñu def ci téléphone yi daan nay wan ne ni kon nag daal Tarba Mbaye mii li muy wax dëgg la xamantewul sax ak waa ji waaye mbir moomee kon ñi nga xam ne ñoo di attekat yi wala ñu yor boobu lépp dossier ñi ngi koy topp bu baax a baax ab tiktoker bu ñu jàpp ci réewum Sénégal moom mii nag daal da doon génnee ab awram di ko wane division spéciale bu cybersécurité DSC ñoom ñoo daal di dakkal ab activité en ligne kuy turu Cheikh Ahmadou Sakho ay atam toll ci ñaar fukki at ak benn ñu daal di koy xam ci TikTok ci turu safle ak man nangam maanaam man daal takk boo ko jutalee muy man kaa moom mi daan nañ koy jàpp ab boulanger la daan nañ koy interpellé ginnaaw ba ñaari koy defee rek vendredi ngir outrage public à la pudeur division d'images contraire aux bonnes mœurs et recollage active en ligne buñ sukkandikoo ci libération mu joxe information nag daal mi ngi xam ne ni daan nañuy déclencher enquête ci mbirum ginnaaw bi nga xamee ni daan nañu gis ci réseaux sociaux yi moom mii mu daal di génne woon nag li nga xam ne moo di awraam ab comptam ma ngi ko tëjee woon Franck de Jong ba nekk ci FC Barcelone comme waa ji ab catalan la ba mu demee ba xam ay abonné yu bari nag ci la changé daal di koy tuddee safle ak man nangam doon ci def ay live ak ay xale yu jigéen biñ ko laajee nag daal day wax ni moo def mbir mu ni mel waaye jublu ci woon dara lu dul di mën a seq ak xale yu jigéen yooyu moo taxoon muy def yooyu lay live waaye nag enquêteurs yi kon ñu ngay wéy di jéem a localiser ngir jàpp xale yu jigéen yi nga xam ni ñoom ak waa jooji ñoo àndoon ci mbiru ñaawteef yooyee waa ji doon def dañu ñëw ci beneen mbir appui yi nga xam ne ñu ngi koy jox victime yi ci violence politique yi amoon ki nga xam ne nag moo di madame la ministre daan nay xam ne ni mbir moomee nag daal nekkul benn yoon ab indemnisation les fonds remis récemment aux victimes des violences de 2021-2024 aux personnes injustement emprisonnées durant cette période ne constituent pas une indemnisation la ministre de la famille de l'action sociale et des solidarités daan nay indi ay leeral nag ci entretien bi ñu doon amal vendredi ci Soleil daan nay xam ne nag ab dossier la d'une extrême sensibilité boo xam ne nag daal dafa war am ay attentes yu bëree bëri yoo xam ne kon moo leen di xaar mu daal di wax nag daal nekkul benn yoon ab indemnisation au sens juridique waaye nag daal di terme comme certains ont pu l'interpréter pour des raisons politiques mais nag daal ab appui social la destiné à des Sénégalais ayant subi des préjudices graves maanaam daal kon ak jàppale la goo xam ne dañ koy jox ay Sénégalais yoo xam ne dund nañ injustice gu metti goo xam ne dañ leen koo teg ak ay pertes humaines handicapé traumatisme physique et psychologique muy wax nag daal ab enveloppe bu toll ci 1,8 milliard francs CFA daan nañ koy jox ñi nga xam ne ñoo di nit ñooñee ñi nga xam ne ay ex-détenus ni laaj yu ni mel jot nañ 500,000 ñi nga xam ne dañoo génn àdduna seeni njaboot daal di jot lu toll ci 10 millions de francs CFA loolu Maïmouna Dièye nag daal di xam le ni à ce jour 2089 ex-détenus sur 2190
ONG accompagné ainsi que 34 familles des victimes maanaam kon ex-détenus yooyu lu toll ci ñaari junni ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent daal na leen ciy jàppale te ñooñu ñu ngi tolloon ci 2190 maanaam ñaari junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukk kon xaajaat ba jàppale nañ leen ministre bi di xam ne tamit ñi génn àdduna 34 ci seenu njaboot daan na leen di jàppale ab accident mortel bu am vendredi décembre ca marché Ocass bu Touba ci ay travaux d'installation électrique yu doon am ab poto boo xam nag daal ab employé bu ab société sous-traitant bu Senelec moom moo nekkoon di fa liggéey ginnaaw ba nag daal ci la jaaree daal di génn àdduna sapeur pompier moom moo ko daal di jël si ñu ngi wéy di amal seeni enquête ngir xam ci circonstances yi nga xam ne moom la génnee àdduna ngir nag daal di mën a leeral boobee la mbir Dakar Dem Dikk daan nañ ñëwaat ci vert dans le vert après des années de turbulence 1,9 milliard excédent ginnaaw ay at yu bari yoo xam yu métti la ci société publique bu transport bi Dakar Dem Dikk ñoom ñi daal daan nañuy amorcé ab redressement bu ñu sukkandikoo ci données yi nga xam ne dañ ko fasal 30 septembre 2025 entreprise bi daan nay affiché ab solde budgétaire positif de 1,9 milliard contre 1,2 milliard à la même période en 2024 résultat yooyu nag daal di ay résultat global yoo xam ne daal daan nay amélioré lu baax a baax toll ci moins 17,9 milliards francs CFA en 2023 à 3,8 milliards en 2024 avec un chiffre d'affaires de 14 milliards de francs CFA mu nekk nag daal loo xam ni lu am solo la lool ci société bii di Dakar Dem Dikk mbirum Farba Ngom ab demande de liberté provisoire daan nañ koy defaat nouvelle demande de liberté provisoire pour les députés maires des Agnam Mouhamadou Ngom ñu naan ko Farba Ngom daan nañ koy déposé alxames ay avocat am ñoom ñoo def lu nu mel bu ñu sukkandikoo ci les écoles ñi nga xam ne nag daal ñoom ñi daan nañu déposé auprès des doyens des juges d'instruction de pôle judiciaire financière PGF ab demande de liberté provisoire kon jamono ji bal bi mi ngi ci kaw magistrat instructeur boobee loolu la journal bi daal di xam ne député maire bu Agnam bii di Farba Ngom daan nañ koy transporté woon ci ab ambulance le 15 décembre ca pôle judiciaire financière PGF ca Dakar ngir nag ñu daal di koy diglu ci boobee la mbir ba tey ñu xam ne ni moom mi mu nekkoon en détention provisoire depuis le 27 février bi ñu génn malgré ab état de santé bu doy waar boo xam daan na koy am ba tey ñu daal di koy soupçonné nag lu bokk ci infraction financière à la suite de la publication d'un rapport de la CENTIF la cellule nationale de traitement des informations financières Farba Ngom moom mi ñu ngi koy xaar kon pour la première fois ci fond boobu lépp dossier accusation et de diffamation le DG de SNHLM réclame 100 millions à Seneweb DG bu SNHLM giñ na Seneweb li nga xam ne moo di diffamation téeméeri millions la leen di laaj ab contentieux bu opposé Bassirou Kébé ak Seneweb ñu sukkandikoo ci les Échos directeur général bu société nationale des habitants de loyer moderne SNHLM daan nay nag daal yónnee ab citation direct site bii di Seneweb pour diffamation loolu nag daal di am ginnaaw ab article bu ñu def ci visite ba nga xam ne doon na ko amal ci chantier yu logements sociaux moom Bassirou Kébé mi daan nay contesté article bi nag daal léeg-léeg mentionné ci moom di wax ne dafa ñëw ak ab voiture de marque Mercedes classe G mu ni loolee du dëgg directeur général bi nag daal bu SNHLM société nationale des habitants à loyer modéré Bassirou Kébé daan nay nag daal nekkoon ci controverse au cœur de la controversée sur les réseaux sociaux. L'homme a suscité l'indignation en débarquant d'un luxueuse Mercedes classe J lors d'une visite pour inauguration de chantier des logements sociaux, relate l'article en cause. buñ sukkandikoo ci DC bi nag daal nee na article bi da doon cherché ngir discréditer ko ci kanamu ñi nga xam ne ñoo di ay hiérarchie de ses agents et de l'opinion publique en jetant sur lui le discrédit de la mauvaise gestion du pillage et de gaspillage des ressources de la SNHLM moo tax kon mu yóbbu leen ca yoon di leen laaj lu toll ci téeméeri millions yoo xam ne daa bëgg ñu fay ko ci wax ñu ko waxal lu dëgg